ngeen seeti nii ñi ko fi nar a jële ñoo ngi nii képp ku bëgg liggéey Sénégal foo ñu woo ñu wuyu la nii la daal xale yi ma yëbante wala boo fi xaalis naka ñu doo fi toog du ñu xeex du ñu xuloo jaaru ko suñuy carte la ñuy jël xañ la ko fekke fekke ma ci boole fekke fekke ma ci boole ñun Sénégal rek la ñu am duñu ko foowe duñu ko kafe du dëgg du yoon ni ñun sunu carte rek la ñu am duñu ko foowe duñu ko jaayi du dëgg du yoon dafa xeex di damm bëñam pour deretam xeex na 83 expéditions yu mu jiite ak yoo xam ne dafa yeble pour woon ne ndekete xeex dafa bokk ci li nga xam ne waaye bu ci injustice duggee rek nga gis yàlla far lool injustice boobu nag bu ci jiitu mooy ci sa bopp parce que mag boo xam ne wala nit koo xam ne bu waxee fen lu muy wax du dëgg kooku am na injustice par rapport ak boppam parce que sa conscience kuy fen sa conscience mooy njëkk a wax ne yaa ngi fen allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله na ñëpp tàllal seen loxo julli nañ ba noppi ab jullit lu ko jaaxal da koy ñaan ñu ñaan yàlla sunu borom mi nga xam ne nii moo alagoon Firawna ba mu bewee leader bu mës a bew moo dal ci sa kaw na ñëpp tàllal seen loxo def Fatiha wa ma tayassara min alquran ñu ñaan yàlla mu soppeel ñu li ñu bëgg mu soppeeku tam ànd ak suñu jàmm Je crois que la détermination ne peut pas être que de l'autre côté. Je pense qu'on va vers vraiment une soirée, une journée où tout va changer. En tout cas, en ce qui me concerne, je suis déterminé et là, voilà, et je crois que je ne suis pas le seul. J'ai tous les moyens pour leur parler. On a même chanté, on a parlé avec les dignitaires au niveau religieux. Je pense dans tous les domaines, les gens ont parlé. Et maintenant, bon voilà, qu'ils sachent que c'est l'histoire qui s'écrit aujourd'hui au Sénégal. Et nous n'allons pas accepter quoi que ce soit que la lecture de notre constitution qui est très claire, il n'a pas le droit de se proposer. En tout cas, ce qui est important, ce qui est billahi laa wax ni ñun ñëpp dañ ci am responsabilité. lu mënul am du am na ngeen pare à partir d'aujourd'hui Sénégal du ko bàyyi si yeneen loxo yoo xam ne que dañuy def leen neex. Chaque personne est responsable ñëpp nañu déterminé wu. C'est la détermination qui va nous permettre de gagner ce combat-là.